Mbaye Tine Junior dab daan moo njool def ngeen lu vert li Mbaye Tine Junior waaye Mbaye Tine Junior lim langoo nii. Wally Seck mbëri laa ko tuddee dam daan. waaye su jugee daa sori pël mu nga jugee ba jam ñaajo. lay la. lamb jaa ngi noonu. waaw ba jam ñaajo koy wàcc na de tolloog adversaire. walaay ndeysaan arbitre baa ngay bëgg a siffler pël. waaw journée ñi ngi production le 26 mai. ñoom ñaar ku ci ne da ngaa xas-xas doog sa morom daw nañ jàppante ku ci nekk dëru na sa morom dab daan am na ngemb. nga xool fu muy mujjee. mu ne ba dem na këng kuy sew man kuy. mu ne ba dem na këng waxi mag dem na ngàncax lu waay doon jaay. ndeysaan ñoom ñaar ku ci ne yaa ngay xas-xas doog sa morom pël. lamb jaa ngi noonu. diggante Mbaye Tine ak dab daan. Mbaye Tine dab daan. ndeysaan Mbaye Tine am na ngemb. waaye ay dab daan. bi mu fi mujj caatu yu raax ko daan. wallaay. mel ni dab daan mu ngi rokkos ay coup ci suuf. mi ngi rokkas. rokkos. waaye lii. lamb la doy na waar. lu waay doon jaay tey mu lamb. tey la tey waaye suba la nettali ba. wallaay ndeysaan. Wolof Njaay day faral di wax naan kuy bañ sa bés romb bu ko jàppal jour te xam ne day wéy. ndeysaan ñu jàllaat ca leneen. ndeysaan dab daan. diggante dab daan ak Mbaye Tine Junior. daay lay lan la. wallaay ndeysaan dab daan ngemb lu vert Mbaye Tine Junior ngemb lu weex. ñoom ñaar ku ci ne am nga ngemb. diggante Njool la ak Ndaama. di combat rapproché moom moo ko arrangé. di combat Mbaye Tine ni muy def nii est-ce que dina ko arrangé. non baax na ci moom parce que Mbaye Tine day mbapat day wàcc ci terrain bi mbëru mbapat la mais dab daan li mu mën rek mooy jouer ci relance ak utiliser ko daan ko jël bu rëy loolu rek la mën mais à part ça yaakaaruma mu mënal ko dara pël bu rafet. cey loolu. akate kookoy doomu yaayu Alboury. Biram Njéeme. suñu papa Youssou woy na ko Biram Penn Njéeme. lu mu ko bëgg a def zongale da koy bëgg a zongale mais Mbaye Tine moo bëgg a zongale. dab daan moo bëgg a zongale mais Mbaye Tine dafa xaw a diis pour man. moo tax daal du mën a ñàkk ñoom ñaar dañu xool rek fa la wante du mu jëg ay bëtam pël bu rafet. roofoo lañ dem. pël bu rafet bu Bawol TV. maa ngi nii ragaluma loolu. waxkat bu mag bi ci réew mi Sall. pël bu rafet maman national. waaw loolu am na. taalibe maam Baye Niass bi bëgg Serigne Sall. yow sa mbaax tubaarkàlla ñaas la ci kanam sël bu taxul mu dañ. dégg nga loolu. wallaay ndeysaan diggante. dégg nga loolu. nee na man ak yow ba Diourbel. def ci ay junni ma ak yow ba Fatick. ñu ngay bëre de. ñoom ñaar ku ci nekk rek. ba Kaolack drapeau chef de l'État. wallaay ndeysaan jamee kee ñu fa woon. fàq na ko Mbaye Tine fàq na ko. Mbaye Tine dab daan. dab daan rëpp diggante Mbaye Tine ak dab. déedéet daanagu ko jël amagul. rëpp na pël. Mbaye Tine ak dab daan ñaari xale yaa ngi ci suuf. xale yaa ngi bëre de. Mbaye Tine ak dab daan ñu ngi bëre de. dañoo xas-xas loo ñoom ñaar du mën a ñàkk faaw ku ci nekk rek joxe li nga am. Mbaye Tine mu ngi mbapat loo dab daan. dab daan ak tey dab daan moo ngi koy fàq Mbaye Tine li ngay def wóorul. li ngay def dara wóorul. Mbaye Tine ak dab daan. dab daan sew diis laa ko tuddee. dab daan ak Mbaye Tine. sew diis laa ko tuddee. waaye góor bala nga koy yeb da nga koy ñam te ñoom ñaar ñamante nañu ba pare pël. Wolof Njaay day faral di wax naan bukki bu yebee gaynde ca doxin walaay ndeysaan ñoom ñaar ku ci ne xam nga sa morom lu muy sax. maa la wax loolu de ku wéet xam sa bopp. lamb jaa ngi noonu waaye ñëpp na ngeen tekk géew li rek ngay dégg pël bu rafet. waaw supporter yëpp a ngi taxaw. waa kër daf daan nooyeetunu. ma defaale occasion nuyu diaspora bi sama xarit yi ma bëgg. kenn du ñoom ku ne xam na ne Baol TV diaspora bi yëpp dañ koy suivre. maa la wax lii. waaye nag sa kenn du Assane Ndiaye borom Baol production. waaw Ndiaye production borom 13 juin. kenn du moom. borom 4 juillet. moo décroché combat bu mag ba diggante. 10 juillet Balla ak Général Malika. fàq na ko Mbaye Tine li nga def. daan nañu Mbaye Tine daan Mbaye Tine daa forcé fàqat bi. dab daan na Mbaye Tine. quelle déception. non garaaw dinaa ko jël. félicitations. merci beaucoup pour bu rafet. loo bëre li nga bëre. sant yàlla bu baax julli si yoon bi. Mbaye Tine du ma ko may dara sam bopp. daa yaakaaroon dama koy jox tànk bëre moom tànk. mën naa fépp. sant naa yàlla sam père. Modou Moulaye Gueye. billaay dama ko sant. maire Diamniadio. Baba Traoré sam père dama ko sant. Adama Mbaye barki Seydina kooku dama ko sant koo xam nekkul ay grand frère waa de. billaay sama deret la. Wali Faye. salle musculation. billaay damay teg loo xamante ne nii. xam nga dama naan man kii xam nga damaa bañ xaw ma lan la. sew diis laa la tuddee sew diis. Jordan mbër noonu. moo doon may contact lépp kuy contact ak Jordan billaay kii jaaxalu la. xam nga dama am ndam. kuy jigéen ci lamb ji jàpp naa ni man la faral ndax sama soxna. maa ngi koy ñaanal yàlla nday ndaw na ko xaara rek
yàlla baax na incha allah li may daj yëpp moom la daj na lu ne billaay walaay li nga bëre wax ñu li nga bëre. incha allah rab damay def caravane samedi ñëw leen jam ñaar ngir yàlla na sud yëpp ñëw yéen sud ñëw leen ma may leen xaalis dama leen teranga booy leen ak samay autorité barki Seydina ma samedi incha allah dinaa leen woo yéen yëpp